feeñuk Serigne Touba ci jamono. Serigne Touba mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal, loolu bindkat yépp maase nañ ci, waaye fan la ci Mbàkke Bawal bu ñu ci duggee du ñàkk ak wuute, moo tax ñu bàyyi ko. loolu mi ngi doon atum 1270 ci gàddaay gi, loolu itam bindkat yépp maase nañu ci. am na ku ne xat wuli dal xaddiimu man qad sharaa shariatul muxtaari ama sharaa, loolu mooy atum sharaa la sëriñ bi gane àdduna, te moo di at mi tolloog 1852 wala atum 1853 ci li sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang wax ci téereem boobu tudd jaar-jaari borom Tuuba. sëriñ Abdourahman Lo nee na bis bi sëriñ bi gane jamono bisub altine la, fukki fan ak juróom ci weeru balax la. kan mooy way juróom bu góor? way juróom góor Maam Mor Anta Sali. Maam Mor maam Habibullahi mooy baayam, maam Habibullahi Muhammadul Kabir mooy baayam, Muhammadul Kabir maam Habibullahi mu mag ma mooy baayam. Muhammadul Kabir mi ma waxoon ci ginnaaw moom la ñuy wax maam Mahram, moo sañci Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay gi. kan mooy waajuram wu jigéen? waajuram wu jigéen mooy soxna Jaaratullaahi Buso. sëriñ Mouhamadul Mahmoun Ñang nee na Mariama Buso la tuddoon, ñu koy woowee noonu. soxna Jaara nag askanam mi ngi bokk ci tukulóor yi nekkoon ci Fuuta Tooro. nee nañu sërif la ndax askanam mi ngi ndeyoo ci Sayyiduna Xasan doomi Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu. wàlluk njàngum sëriñ bi kenn waxul ci ñaata at la sëriñ bi tàmbali jàng alquran, waaye xam nañu ci at yu néew la, ndax ci at yu néew la ko wat. ndax boo xoolee bi muy jël werdul xaadir fukki at ak ñaar lay war a am, te boobu fekk na mu mokkal alquran. nijaayam lenqe yu ñuy wax sëriñ bu soobe moo ko dalal ci li sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax, waaye tuuti la ko jàngal jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Numbe mi nga xam ne mooy nijaayu soxna Jaara. Tafsir moomu jamonoy noor Mbàkke Bawal la daa ne, jamonoy nawet mu nekk Jolof. moom moo jàngal sëriñ bi ba mu toll la tajjidan na asadan naas, booba la faatu. sëriñ bi dellu ca Maam Mor Anta Sali di fa àggale am njàngam. boobee Maam Mor itam mi ngi Saalum. bi sëriñ bi àggale alxuraan ci waajuram ba noppi la tàmbali di jàng xam-xam ba jàng lu bari ci moom waajuram. booba itam wax nañ ne daa farlu woon lool, am xel lool moo xam ne yéem na ñépp. wax nañu itam daana def ay bayit di ko yónnee Xaadi ma jaxate kala mu ko koy toppal, ba mujj Xaadi da koy wax naan del andi ma koy mokkal, waaye mënatuma laa topp. nga xam ne raw na ko. sëriñ Mouhamadul Mahmoun Ñang nee na sëriñ Touba mësta laxas benn yoon di jàngi, ndax foofu mu nekkoon fi la ñépp daa laxas di jëm si, te moo di kër Maam Mor Anta Sali. ci biir loolu, ci biir njàngam demoon na ba ñu bari ci dongay sëriñ Maam Mor ci moom lañu xeemee ma jànge ngir leeruk làmmiñam, te sëñ Maam Mor daa baroon lool, lim daan wax daa baroon. wax nañu ne Maam Mor daana ko jàngal bindub boo xam ne ka ko war a jàng ñëwagul, ngir bu yegsee sëriñ bi jàngal ko, te booba sëriñ bi sax tollul ca bind boobu. loolu sëriñ Mouhamadul Amin Diop moo ko wax ci Irwa un Nadim. ci diir boobu la sëriñ bi taalif téereem bu ñuy wax Mawaahibul Quddus bi nga xam ne Ummul Barahin la ca woy. wax nañu ne sëriñ Maam Mor Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ak sëriñ Afiyatu. ba tey ci la taalif Aljawharun Nafis ak Mulayinu Sudur, waaye Masaalikul Jinaan moom mi ngi ko woye Mbàkke Bawal. nee nañu daana dem Njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadaali, daa fa jàng bayaan ak mantiq. naar boobu barabam ma nga fa njaañ ziyaare naa ko, walillaahi alhamdu. diir bi yépp nag sëriñ Touba yéeme na, waaye weesuwul jàng ak jàngale ak taalif ak jëfe xam-xamam, déggal Maam Mor Anta Sali lool. sëriñ Basiru wax na ci minanu baaxil xaddim xëtu 46
mu ni sëriñ Tuuba mas naa nettali ne Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor mas naa ñëw ci Maam Mor toog ak moom ca kaw lal ba daldi koy woolu moom sëriñ bi. ba sëriñ bi ñëwee Maam Mor Anta Sali daldi wax sëriñ bi Sàmba Lawbe mii daa bëggoon nga ànd ak moom dem ca këram mu jàppee la ab sëriñ nga mel ne ci moom ni ma mel ci nijaayam Lat Joor. nee na sëriñ bi ne ko waaw ba mu génn. sëriñ bi nee na ma daldi dellu dem toog sama néeg. bi Sàmba Lawbe génnee fekk mu toog cib der di jàpp sëriñ bi wàcc der bi jox ko ngir mu daaranteeg moom waaye nangu caa toog. Sàmba Lawbe tàmbalee di ko waxaat waxi dem gi mu ne ko xalaatuma dem di fi bàyyi ñii nga xam ne dañu fee ñëw ngir xam lu seen diine. mu ne ko waaw bu fekkee loolu la lii aw naaru góor bu baax la maa la ko jox. sëriñ bi nee na ma jël ko ngir maslaa ba mu demee fekk am na ñett ñum àndal. ñett ñooñee sëriñ bi wóolu leen daldi jaay fas wa ci ñetti téeméer jox leen ko te fekk ñett ñooñu Sàmba Lawbe da leen a ameloon ku ne téeméer waaye ragal giñ ko ragal moo tax sañu ñu koo laaj. sëriñ bi jox leen kenn ku ne seen téeméer ñu sant lool. waaye loolu danga ci xamee ni teggi ni sëriñ bi ak déggal gum déggal Maam Mor Anta Sali ndax noonu mu ñàkk a tontoo ci kanamam ngir bañ koo déggal lenn lu ko naqari ak bañ a wuuteeg ndigalam. danga ci xamee itam ay tegginam yu bari. sëriñ Maam Mor nag laata muy nelaw la sañci Mbàkke Kajoor waaye ñaari at rekk la fa def daldi nelaw.